bismillahirrahmanirrahim tey mooy doon suñu ñeenteelu jotaay ci sunu xasida gi ñu nekkoon ci phase léegi ñu ci ànd ak sunu mbokkum taalibi seenu donga xam naa sax tey mooy doon jotaay bu mujj bi tey mooy doon jotaay bu mujj ci xasida gi su ko defee kon mu tàmbale ko ci malaktumun nufuusa fi nahaari yan xoodi xayrikum sawuntihaari foofu lañu war a doore tey jaxadoolu xasida gi mu ni malaktuhum moom ngeen an nufuusa bakkan yi fi nahaari ci bëccëg gi yéen ñi woor weeru koor fexe ngeen ba tëj seen bakkan ci bëccëg weeru koor du ngeen lekk du ngeen naan du ngeen bànneexu lépp lu neex ngeen xañ ko seen bopp ngir jëm bi sa borom yan xaw dañu jiblu sa wuntihaay woroom lor yi borom tooñaange yi xayrikum jëm ci ñu dul yéen leen ci yàlla defaay mooy dina leen musal ci képp kuy boroomu lor boroomu xeñaan képp koo xam ne gëddaatee ka toroxalaate suñu borom da leen ci musal ci lan ndax bëccëg yépp da ngeen a téye seen bopp ngir jëm yàlla kon woor kaaraange la kon koor ragal yàlla daf ciy feeñ laalakum tattaqun ndax mbokk yi ki woor yàlla rek moo tax mu woor kenn mun ci ngistal ndax su la neexoon mën ngaa nëbbatu lekk ba suur te kenn du ko xam kon soo wooree daa fekk ni sa borom moo tax suñu borom bokk na ci teraanga yi mu leen defal mooy dina leen musal ci borom lor yi abwaabu jannaati naimi bunti àjjana yi nga xam ne àjjana yi xéewal la futi xat ubbiif na ko ngaf nañu ko lu tax ñu ubbi ko lissaa'imiina ngir workat yi wal jamiu te bunti yëpp itam fi yim ne nii ci koor gi in fataxaat ma nga ni ngàpp waaw ma nga ni ngàpp ubbeeku na in fataxaat ma nga ni yàmb lang in fataat ubbeeku na bunti yaa ngi ni yàmb lang yaa suñ wax ne bunti àjjana yépp suñ borom maajal na ko ubbi ko ngir di xaar way woor ya ngir ñu faata ba ñu dugal leen ca te bunti yépp dafa ŋàpp loolu lay orof yaa ŋàpp ubbeeku na hadiis ko wax de yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su weeru koor dugg see dañuy ubbi bunti àjjana yi tëj bunti sawara jing seytaane Abi Hurayra moo ko nettali loolu la sëñ bi di waxaat fii nee na bunti ab àjjana daal nee na ngal ubbeeku na lu ko waral mu ni ngir way woor ya tedd wi kon ku ci faatu rek ñu dugal la fa moo xam daa faatoo ci koor gi moo xam daa woor ba yàlla dogal bi su faatam jot rek mu dugal ko ca rek kon buntee daal ubbiku na ci way woor yi lakkum am ngeen yéen way woor yi la dal futuuri ca jamono yi ndogu ga jooni waxee ni loog jot na o liqaa yi ak jamono yi dayeeg seen borom subhanahu wa taala yaa xamu yéen nit ñi yéen warkat yi am ngeen lan for xataani ñaari mbégte bi teqaay ci saba xuus yëkkatiw maanaam yëkkatiw jikko wala yëkkatiw ragal yàlla nee na yéen ñi wooroon dey su ngeen dajeeg sa borom subhanahu wa taala am ngeen fa mbégte bu dog joto it am ngeen fa mbégte loolu beneen hadis la sëriñ bi ay hadis dong lay wax nag waaw dong lay way fii de yonent bi alayhi salaatu salaam wax li saa'imina furxataani ki woor daal am na ñaari mbégte ñu ne ko mën a ban mu ni bu doog jotee mbégte bi muy yëg ba lañ ko tere woon lépp mu dagan ci moom day bég de bu naanee ndox day bég mën a lekk mën a coono wàññeeku waaye bu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala am fay mu amaat foofu mbég moom la sëriñ bi di waxaat fii lakk mu am ngeen la dal futóor yi foo waxtu ndogga wali xaay ak dajeeg seen borom yaa xam yéeni woorkat yi for xataane ñaari mbégte birti xaay ànd ak yëkkati daraja kon ki woor bu dog jotee dana bég ngir coone dana wàññeeku waaye tamit bu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala xool nagu lu mag la nekk waxoon na ko suñu borom subhanahu wa taala bi ñuy xaar ak ay ndog ci suñu bàmmeel yi waxoon na ko ca ginnaaw mu ne sa taalamuuna xalsat ngeen a xam ni anna rabbakum ndaka seen borom karimun ko tedd la de
bés dana ñëw ngeen xam ne yàlla ku tedd la yàlla mooy dëgg tedd nga ki moom ci tedd nga ci moom la fekk baax ndax la mu leen di defal ci moom ngeen koy xamee kon da leen di tëkku ci ay xéewal lu de dalan xel macha allah da ngeen di mën a woor rek waaye da ngeen xam ne yàlla mën a fay de te it da ngeen xam ne waana indahu fa nekk na fa suñu borom ujuran ay yool yoo xam ne laa tarim du dog waaye wow du dog mooy da ngeen xam ne yàlla mën a fay de bu leen di fay itam du am fu mu yem de moo tax mbokk yi koor gi lu metti metti muñal sakartuhum sant ngeen allah yàlla ala sahri siyaam ci woor weeru koor wi ci weeru koor wi sata daxuloon da ngeen dugg janatoon ajana doona iyaam ci loomul benn jafe-jafe nee na yéen de yéen a ngi sant yàlla lu ngeen di sant yàlla mooy lim leen sant ngeen di ko def al zukuru waxoon naa la mooy i'amalu ala daawuda zukuru mooy da ngay sant ci jëf mooy yàlla suñu xoolee xéewal yi ñu defal yépp ni woor leen weeru lëmm ñu nangu ko loolu sant yàlla la cant googee nag suñu borom subhanahu wa taala danañ ci fay àjjana joo xam ne du am benn jafe-jafe dugg àjjana bi xayri xisaabi wala xiqaadi du ñu am mbugal te itam kenn du ñu réglé insha allahu taala loolu de am na solo foofu la bayit yi yam lii mu yokko ci bi xaasihil abyaati ci yii lay bayit daa bëgg a wax ni sant ngeen yàlla dina leen faye aljana joo xam ne leeral naa ko ci bayit yi ma leen wax moo tax ma bi xaasil abyaati ci yii lay bayit wax rajaha te mu jënd ko ilayhim jëm ci ñoom woorkat ya li takkoona ngir mu dana nekk futuruhum seenum ndogu yawmal xiidi ci bisub feet ga wallahu yàlla ala ma naqulu lii ma xale wakiilun aji seera la ko waaye ku may wéeru jëm ci moom la kon lii may wax itam ku ko wet itam sa borom xam na ni li may wax am na suñu borom dana leen dugal àjjana te it wax naa leen ko jox naa leen information bi ci bayit yi ma leen wax insha allahu taala nii lay demee bayit yi nag ñu ko génn jëme ko ci wookat yi ngir saa su ndog jotee itam wala saa su koor jeexee ba ñuy feetu itam nu xam ne lii ñuy feetu dal mat nag feet te mooy def jaam yàlla ba jaam yàlla gi jeex yal nañ yàlla defal dégg topp kon xasida gi fii la yem ngeen doon ci ànd ak seen mbokkum taalibe seenu donga Daawuda Jaañ di jéggulu itam nañ ko daan waxe yàq-yàq yi ak gàtt fasaaxa geeg ñiw xam-xam bi li ci jub looloo neex suñu borom ñu sante ko li ci dëng na ngeen jàpp ni suñu gàtt xam-xam la ak yéene def rek nag waaye xamaana saana xam-xam bi méritewu ko kon ñu ngi koy jégglu bu baax te ko jégglu sëñ bi di ko jégglu suñu borom yéen ko jégglu yéen ñuy topp wañ irudu ila l islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh